député lañu comme ñun ndax dañoo xeex pour am seen souveraineté amuñu fii 130 député Pastef de 85 yi nekk ci biir suuf ay député lañu comme ñun lii dafa metti bu ñu nee dañoo war a voter loi amnistie bi ñépp a ko war a voter Sénégal ci loolu la ñuy xaar dañoo ñëw nekk fii Assemblée nationale di liggéeyal askan wi ñépp la seen xol tooy tey ay yaay ay papa ay ñu dee bàyyi fi seeni doom yéen ngeen toog fii di wax naan loi bi warul woon a bindoo nii warul woon a tëddee nii warul woon a tëddee nii waaw di ngeen ko wax parce que yéen a fi nekkoon démb di ñu dóor di ñu rey di ñu tëj génne ñu te amul dara lu ñu toppee loo xamante ni nii lu valable la juge boo si taxawal lan la lay wax lu tax ngeen topp Ousmane Sonko yéen ñëpp yéen a ngi liggéey lu tax ngeen di topp Ousmane Sonko dañuy topp Pastef parce que lenn la ñu bëggoon li amoon ci réew mi de 1960 jusqu'à présent xale yi ñuy woowee brigand tey ñoom lañ doon xeex pour am ko fi tey xale yii duñu ay brigand ay jeunes lañ yu am jom yu respecté Sénégal lu xam lan mooy Sénégal ñu am ay nawle ay bitim réew ay pays yu développé ñun ñu naroon a dund ba dee ci ndóol boo ja université fees dell xale yaa ngi nii ñoo toog tey ñoom ñii la ñu tëjoon loi bi dañu koy voté te bala ngeen a xamoon ni loi bi mënoon naa ëpp sax député yi nekk fii boo leen génnoon ci biti bay laaj sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy exiger pour ñu voté loi bi sama téléphone démb ba tey xale yaa ngi may woo maman Ami Dia nañu voté waxal député yi ñu voté loi bi dañu koy voté loi bi dañu koy voté atte leen ba fu mu yem neex xam ngeen yéen tey lan ngeen waroon a def yéen dernière rangée bii dem jëlee xale yi nekk ci kaw ñu nekk seeni consultant jàngal leen nan la ñuy tëddee kaso vous n'avez pas besoin d'avocat parce que li ngeen def dafa rëy merci beaucoup